auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahumma salli ala seydina muhammadin wa salaam. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk Sénégal gannaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi sant yàlla ji julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan aussi sénégalais bu jot vidéo bi na ko partagé. bëgg nañ vidéo bi yegg ci gox bu nekk ci Sénégal. vidéo bi nag ñu ngi koy def muy yóbbante waa association jàmm ak jamono l'homme la paix le monde dont je suis le président. waa jàmm jamono tey ñoo ñëw bëgg a joxe seen xalaat bëgg a apporter les pierres à l'édifice ci li nga xamante ne mooy xeex boobu ñi nga xam ne sénégalais yi dañoo jóg taxaw temm ne dañoo bëgg a xeex insécurité. parce que insécurité bi doy na waar ci Sénégal ñu bëgg nag sénégalais bu nekk ci ñun mu dund dans la sécurité. bon tey nag jàmm jamono ñëwul pour wax wala pour revendiquer wala pour wax dara, dafa ñëw pour joxe proposition. te proposition bi ñuy joxe ñu bàyyi bëgg sénégalais bu nekk bàyyi si xel moo xam les autorités en commençant par le chef de l'État ba ci sénégalais bi nga xamante ne moo gën a ndaw baawuñ kenn. donc proposition bi ñu bëgg a joxe mooy comme fi mu toll nii gis nañ ne état mënuñ yegg fépp, mënuñ nekk fépp. même la police, la gendarmerie, l'armée vraiment gis nañ ne wane nañ seen ay limites ci li nga xam ne sécurité liñ mën a assurer sécurité ci population sénégalaise. tey nag ñu gis ne kon il est temps que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaat yeeg gox-goxaat yi ak les coins les plus reculés du Sénégal war nañ mën a organiser wu xool ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne ñoo nekk suñu ay localité ñu waxtaan ak ñoom xam nga créer ay comité de vigilance, créer ay agents de tranquillité publique pour ne pas dire agents de sécurité. su ko defee organiser wu ñu jox ñu jumtukaay yi jox ñu moyens yi pour ñu mën a taxaw xeex insécurité boobu nga xam ne mooy rey Sénégal te fi mu nekk jéggi na dayoo. donc loolu lay proposer te nag li tax mooy def proposition du mbir moo xam ne ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu suba ak ngoon dañuy liggéey gratuitement. ça va permettre aussi aux Sénégalais eux-mêmes ñu créer ay emplois seen gox yeeg gox gaxaat yi ku nekk rek di nga def say recrutement dayoog yow sa gox sa fi nga nekk population bi fa nekk ak ni mu toll ak yooyu. donc li may proposer mooy li ñuy njëkk a def moo ñu dem waxtaan ak bu dee chef de quartier mu ngi fi ñu waxtaan ak chef de quartier. buñ ko mënul ñu dem waxtaan ak ki nga xam ne monsieur le maire nga xam ne moom mooy le maire de la ville, di le responsable moral de cette ville wala ou bien de cette localité. voilà bu ñu waxtaanee ñu organiser wu dem def porte à porte ànd ak les autorités Sénégal kër gu nekk boo mënee joxe 5000 chaque mois nga joxe ko, boo mënee joxe 3000 chaque mois nga joxe ko, mais day doon loo xamante ne lu ñuy bind signé ko ku nekk engagé wu. ndax nag 5000 boobu ak wala 3000 francs boobu ngay joxe chaque mois pour ñu assurer sa sécurité foog naa ne sécurité amul prix te Sénégal toll na foofu. donc bu fekkee ne nag sénégalais yi bëgg nañ seen sécurité il est temps ñoom ñëpp ñu jóg jël seen destin à main organiser wu. ça va leur permettre nañ leen créer ay emploi xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ ba di taxawaalu amuñ liggéey, ñi nga xam ne entre 25 ans ñi jëm 30 ans jëm kaw. parce que ñeneen ñi mën nañ leen bàyyi nag ñu dem jàngi ci entre 30 ans jëm kaw ñi ngeen xam ne dañu xaw a am désespoir ci ñoom ci biir koñ bi ngeen récupérer leen ku nekk dajale. y aura aussi des agents yoo xam ne ñooy def recouvrement comprendre ñun aussi dañ leen di fay. donc su ko defee gis naa ne sénégalais yi insécurité boobu dina wàññeeku lu bari parce que c'est très important nit ki am sécurité ci dundam parce que nit ki lu mu am lu mu wér bu amul sécurité dundam gi foog naa du ko jëriñ dara. ndax nag dund mooy xel mu dal te sa xel bu dalul mënoo dund. gars yi maa ngi leen di proposer vidéo bi ngeen xoolaat ko, képp ku ko jot na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. boo amee say xarit ñooy àndal ñu nekk ci koñ bi nga woote leen waxtaan, ngeen woote réunion dem seeti les responsables de cette localité. vidéo bi nag ñu ngi koy jagleel ñëpp, surtout le président de la République, les députés, les ministres,
nañ xam ne lii njëriñu sénégalais yi la te dina leen permettre ñu créer ay emplois yu dul jeex ñi nga xam ne ñoo naroon nekk ci mbedd bi di agresser di sàcc sax mun nañ leen jël former leen insérer leen ñuy liggéey ci loolu su ko defee sénégalais yi nekk ci jàmm. Donc loolu nag dina laaj benn formation waaye ñu ngi leen di jox sunu numéro téléphone wala aussi y a des formateurs yoo xam ne ñu ngi foofu Sénégal ngeen contacter leen organiser wu ngeen jublu ci loolu. lii nag ndimbal la ci sénégalais yépp waaye ndimbal la surtout ci ki nga xamante ne mooy le président de la république wala maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox yeeg gox-goxaat yi. Donc ñu ngi yemale foofu vidéo bi bañ ma gudd, bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax képp koo xamante ne nag bëgg nga ma contacter ci projet boobu nga xam ne c'était un projet personnel waaw bien ficelé, mais nag tey dañ ne il est temps ñu jël ko def ko un projet populaire muy PPSC. Donc gars yi projet baa ngi noonu waa jàmm jamono ñoo jël leen baaxee leen ko xam ne mën ngeen xeex insécurité bu ngeen waxtaanee gisee ak autorité yi ñu jox leen jumtukaay yi former leen su boobaa Sénégal jëm kanam ñëpp dund ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.